istighfar ci tuub parce que yaakaar naa wax naa ko waxati ko nit ñi fii amul luñ fi yorul si ñaan tur boo fi jéem a jàngale nit ñi la ko gën a xam yor nañ ko ba yor sax li nga yorul te nag dëkk di ko liggéey également mais pourquoi donc ñoom ñu koy liggéey ba pare mënuñ ci am ndam donc loolu dina ma jaaxal leen jaaxal ñëpp waaye li may wax rek réponse bi moom dafa simple du lenn ludul yaram yu tilim parce que encore une fois niñ koy waxee bool bu setul ndab loo ca defit yàq ko donc nañuy rey suñu bopp saa su ne ci istighfar bi matin midi soir nañuy rey suñu bopp ci istighfar matin midi soir loolu man duma tàyyi benn yoon ci di ko wax insha allah tey nag mbokk yi damay ñëw ci li nga xamante ni benn ñaan la boo xamante ni yaa xam tànnal lim bu la neex ci istighfar bu la neexee nga koy def tàmmal lim bu la neex ci istighfar bu la neexee nga koy def yaa xam bu fekkee 100 nga mën par jour bu fekkee 200 nga mën par jour bu fekkee 300 nga mën par jour yaa xam loo ci mën a def rek mais nañ ciy boole lii ma lay fas yéene jox insha allahu rabbi mooy da ngay ciy teg ni mën nañ koy jàng ndànk-ndànk allahumma antal maliku laa ilaha illa anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi nga ni faghfir li zunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al-iqlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta nga def labbayka wa sa'dayka wal khayru kulluhu fi yadayka wa sharru laysa ilayka ana bika wa ilayka nga def ko tabarakta wa ta'alayta astaghfiruka wa atubu ilayka xaw na gudd mais yaakaar naa live Wally Seck yi ñoo ko gën a gudd su ma juumul live Sidi Diop également ñoo ko gën a gudd ku ci def yitte ku nekk di nga ko mën ñaan bi nag mambaay li mu dajale dafa bari pour man bañ a def dara kii tënk na mboolem luy istighfar tey boo ne benn baatu istighfar rek ki dafa mel ni astaghfirullah bi nga wax la jël di ko tënk maanaam di ko tasaare toog di ko tasaareel borom bi yàlla subhanahu wa taala parce que boo ne allahumma yow borom bi yàlla subhanahu wa taala antal maliku anta yow borom bi yàlla subhanahu wa taala maliku yow yaay buur bi nga xamante ni lépp luy nguur si yow lay dellu lépp loo xamante ni nit da koy ilif rek yow borom bi yàlla subhanahu wa taala boole waat nga loolu ilif ko maanaam muy buur boo xamante ni amul doya amul lim muy buur ñëpp di buur lépp ba nga ko waxee loolu ba pare ni ko yow buur boobu ñëw nag taxaw seede maanaam dàq saxal ni ko gars yi di waxee ni ko laa ilaha illa anta ni ko amul benn buur ni gars yi di waxee rek xam nga dañ naan laa ilaha ñu ni amul benn buur bu dul yàlla ñenn ñi déedéet boo koy firi na firi ba leer parce que boo nee amul benn buur bu dul yàlla te pourtant tey ñu bañ ko ñu nangu ko ci zahir mën nañ xool ni Macky Sall buur la waaw yàlla dindi ci nguuram jox ko waaye tamit nga xool beneen buur boo xam ci buur yi njëkkee ñu mel ni ñoom la joor ñu menoon ni maanaam noonu nga ko mën a limee ñooñu ñëpp munoo bañ ni ñoom ay buur lañ parce que yàlla moo dindi ci nguuram sexal leen kon donc ñooñu munoo daw ni ñooñu ay buur lañ kon boo naan laa ilaha da nga naan amul benn buur mais nga préciser ban façon buur nga ni amul benn buur bu yayoo jaamu maanaam buur bu ñu war a jaamu waaye jaamu ba di jariñ ko jaamu di lor illallah ku dul borom bi yàlla donc nga ni laa ilaha anta amul benn buur xamante ne war nañ koo jaamu boo xamante ne dina ma jural jariñ ñàkk ko jaamu di mu jural lor moo tax illaa anta ku dul yow borom subhanahu wa taala rabbi yow mi nga xamante ni yaay sa borom waaye bu loolu yëpp amee nga bàkk yàlla tagg ko jox ko wàccuwaayam nga ñëw nag wane yow yaay kan parce que kii da nga ko glorifier yéegal ko ba ci kaw
léegi nga ñëw wan ne nag yow da nga xeebu da nga doyadi nga ne ko wa ana abduka man nag kese kottu rek dong la zalamtu nafsi man de tooñ naa sama bopp wa'taraftu bi zanbi tey nag borom bi yàlla subhanahu wa taala tooñ bi ma tooñ ba nga xam ne jural na ma bàkkaar yàlla xuus na nekkul loo xamante ni waaw nekkul loo xamante ni man borom bi yàlla subhanahu wa taala dama ko laal rek de manière superficielle ni ko gars yi di wax déedéet damaa xuus xuus maanaam daal lépp loo xalaat xeet ñaawteef nekkul loo xamante ni lépp loo xalaat man borom bi yàlla subhanahu wa taala dama ko laal rek de manière superficielle ni ko gars yi di wax léegi man mii kat yàlla def naa ko de man daal lépp loo xalaat xeet ñaawteef nekkul loo xamante ni am na ko kii yoom di def retour de est-ce que du xar yi damay wax laa déggat waaw wa'taraftu bi zanbi donc muy wane ni yow da nga xuus fi bàkkaar yam yow fa nga yam nga ne ko waaye loolu yëpp yow yàlla bu amee comme que man jaam bu xeebu la tey waxoon naa la sànq ni la yow buur bu màgg nga bu matale nga kon faghfir lii yàlla na nga ma jéggal waaye est-ce que da nga may jéggal ndax sama bàkkaar dafa bari da nga ma ciy jéggal tuuti bàyyi tuuti nga ne ko déedéet zunubi jami'an baal ma bàkkaar yi ma def yépp li ma def bari na bari goo xamante ni mun ma fi toog yow yàlla di la ko limal xale bu jigéen bu ma piis woo ko ba mu ñëw tere nga ma ni ma laa taqrabu zina woo naa ko de ñëw na nuyu naa ko dugg naa ak moom néeg def naa lii def bépp bàkkaar boo mën a def daal nga ne ko man yàlla yépp laa lay baalu laaju ma la nga may baal maanaam bii di ma bañ a baal ba de baal ma lépp donc faghfir zunuba jami'an nga ne ko nag innahu laa yaghfiru zunuba illa anta parce que man kat yàlla xam naa ni képp ku taxaw jàkkaarloog man naan ma man dinaa la jéggal say bàkkaar képp ku taxaw jàkkaarloog man ni la nu la neex defal ëllëg yowmal xiyaam man maa lay layoon yàlla ku ma wax loolu xam naa ni ci fontooma kese képp rek dong la nekk ndax kenn mënuma baal samay bàkkaar ku dul yow borom bi yàlla subhanahu wa taala wahdini li ahsani al axlaaqi may ñaan nag tamit yow borom bi yàlla subhanahu wa taala yàlla nga ma jubal ba nga boole ma ci ñi nga xamante ni ñooy gën di rafetib jikko yow yàlla def ma bokk ci ñi nga xamante ni boo ma baalee sama yu bon yii ni ba pare defal ma yow borom bi yàlla subhanahu wa taala ba nga xamante ni man kat ci borom jikko yu kawe yi borom jikko yu baax yi ci jëfkatu lu baax yi kese laay bokk yow yàlla maanaam bañ nit ki nga jéggalu parce que dinaa ci ñëw wa suratu tawbati nadamu ala ma faata wa niyatu an la yauda illa zanbin fi ma baqiya min umrihi looloo waral wax ji parce que dañ nit ki bàkkaar boo mën a def ci àdduna ak bu mu ci mën a doon bàkkaar boo mën a def budul bàkkaaru bokkaale inna allaha la yaghfiru an yushrika bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha bàkkaar boo def borom bi yàlla subhanahu wa taala mën na la ko baal ba mu des bàkkaaru bokkaale waaye léegi ñu ni nag pour yàlla baal la ana nan la lay baalee mooy da ngay tuub nga ni léegi nan laa tuubee léegi Laxdari jàngal ñu ni wa shurutu tawbati muy charte tuub condition yi nangoo tuub annadamu mooy da ngay réccu da ngay regretter annadamu ala ma faata ci li nga xam ni weesu naa ko ci ñaafteef fi yu bon yi nga xam ne def naa ko ba pare maa ngi réccu maa ngi jéggalu yow borom bi yàlla subhanahu wa taala di métti lu def gi ma ko def waaye nag moment bi nga koy def wan niyatu da ngay yéene waat nag ni allah yauda dootuma dellu illa zanbin jëm ci bàkkaar boobu waaye dootuma dellu nag defaat bàkkaar bii yow yàlla yéene naa ko de xaw ma dinaa ko defaat du ma ko defaat waaye fi may waxee yow maa ngi yéene ni du ma ko defaat kon wa niyatu allah yauda illa zanbin est-ce que pour tay la war ko déedéet fii ma baqiya min umrihi maanaam li des sama dund yépp fas yéenatuma man borom bi yàlla subhanahu wa taala yéene naa ni dootuma defati ci bàkkaar donc fii ma baqiya min umrihi li des ci dundam wa yatru ko nag après nga bàyyi almasiyata mooy fii saatiha bu ko defee nag après nga bàyyi mooy ba mais doolu damay jéggalu tey ma def li suba après ma doog a commencé jaamu yàlla déedéet fii saatiha c'est-à-dire que immédiatement da nga koy def donc looloo tax ba mu jéggaloo borom bi yàlla subhanahu wa taala ba pare mu ñaan ko nag ni ko xam naa ne charte yi tax ngay nangu tuub mooy nit ki day regretter te bu regretter warul def li nga xamante ni moom la doon def ci ñaawteef te moment bi mu koy daf ko war a def moment bu instantané maanaam ni instantané ni immédiatement dama koy def waaye nag man yàlla yëg naa ni yow kese yaa ma mën a jàppale ci loolu moo tax nga profité nga ni ko nag yow borom bi yàlla subhanahu wa taala dimbali ma ba nga def ma boo ci ñi nga xamante ni ay jëf yu rafet jikko yu rafet jikko yu kawe yu mag mu ni laa yahdi li ahsaniha illa anta parce que kenn mën ko jubal mu ne lu tax ma ñaanal la ko
yàlla xam naa ni kenn mënta jubal kenn mënta jubal nit ba def ci moom jikko yu rafet jikko yu màgg jikko yu tedd lu dul yow borom bi yàlla subhanahu wa taala sëriñ bu ma fi mën a woon ni ma kaay ma def ci yow jikko yu rafet dafa maa bëgg a wax ni kaay ma wan la yoon bi ngay aw pour yàlla def ci yow jikko yu rafet mais sëriñ bi mënta def ci yow jikko yu rafet waxin la donc pour yàlla pour jikko rafet yàlla rek moo la ci mën a jàpp waaye nag mu ne wasrif anni sayyi'aha laa yasrifu anni sayyi'aha illa anta nee na tamit yow borom bi yàlla subhanahu wa taala samay ñaawteef samay bon yow borom bi yàlla subhanahu wa taala ay waay ji la dimbali ma nga maanaam nga soppil ma ko nga dindil ma ko xam naa ni kenn mënu ma jàppale ba sama mbonte samay rëq-rëq samay ayib kenn mënu ma jàppale ba mu dañ ku dul yow borom bi yàlla subhanahu wa taala yow rek yaa ko mën a changé labbayka wa saadayka wal xayru kulluhu maanaam wuy naa la yow nu mu tuddati wuy naa la yow borom bi yàlla subhanahu wa taala waaye màggal naa la borom bi yàlla subhanahu wa taala waaye yiw yëpp wal xayru kulluhu fi yadayka bépp yiw rek yow borom bi yàlla subhanahu wa taala sa loxo kese la nekk waaye nekkul ci kenn wa sharru laysa ilayka nee na tamit li nga xamante ni mooy bon contraire yiw loraange loo xamante ni pas nu mu tuddati loo xamante ni lu ayib la lu bon la luy galgal la loraange ak yëpp xeetu lu dul bon lépp li nga xam ne contraire yiw la rek nee na loolu nekkul ci yow borom bi yàlla subhanahu wa taala yow yiw rek a nekk ci yow ak yàlla mu ne ko ana bika wa ilayka man de xam naa ne ci yow laa bàyyeekoo te ci yow it laay delloo de ci yow laa bàyyeekoo te ci yow laay dellu xam gi ma xam loolu moo tax bi ma demee ba jàq man borom bi yàlla subhanahu wa taala ma delluwaat si yow rek wax la ni ndax lan tabaarakta wa taalayta yàlla moom borom bu mbarkeel la borom bi nga xam ne aji màgg la yooyu yëpp bi nga ko taggee ba pare nga ne astaghfiruka wa atubu ilayka maa ngi lay ñaan nga jéggal ma man de tuub naa jël si yow Baye Mamadou Ndaw ñaan bi xam nga ci ku mu gën a baax ki nga xamante ne dem na ba jàpp moom yàlla dootu ko baala di bàkkaar ci àdduna ki nga xam ne dem na ba jàpp ni moom àdduna moom torox jeex na bàkkaar bi gën a garaaw si àdduna ni man def naa jeex na borom bi yàlla subhanahu wa taala dootuma baal ku dégg maanaa bi dangay xam ne lii lu raisonnable la tey ku jote woon président de la république wala ab buur sax tooñ ko woon bu métti ba ñëpp naan buur dina la rey wallahi bis boo jàkkaarloog moom di ko wax lii di ko joxoñ lu mu wow xol yàlla xam ne dëgg la ku ñaan bi moo nekk nii ko ñëpp bàyyi xel s'il le faut après xam naa Baye Mamadou Ndaw su ko mënee ñu def transcription bi et tout pour def la tout ñëpp jot si incha allah ku ko jànge arab baax na ñu def la ay audio yoo xam ñëpp dina ko dégg ku ci nekk dem incha allah parce que ñaan bu am solo la macha allah yaakaar naa Baye